ñu dem ca journal ba te ñëw. ayca dañ koy tàmbale xibaar yi ak li nga xamante ne moom la kàddu yi kii di Djibril Diakhaté di sociologue génne ñeel rek wàllum politique ak tolluwaayu jamono ji ak nan la ñu war a tabbee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di député yi ak sénégalais yan perception sax la ñuy am ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jiite ca pencum ndaw réew mi ba tax na dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di sociologue bii di Djibril Diakhaté ñu teewlu ko. dinaa jëlaat sama carte jénk ko koo xam ni moom laa gëm ni moom moo gën a mën a am taxawaay boobu loolu moom mooy dëgg donc am nañu problème suñu rapport ak député yi parce que du député yi rek d'habitude fal moom Sénégal fal moom gars yi bu avant fal gi dinañ ñëw di wax ak yow dinañu lu ne dinañ ko def mais bu ñu xasee ba pare nañ ci mais il faut li sëñ Ngom doon wax léegi évaluation ñun tamit il faut ñu évaluer suñu relation bi nga xam ni moom la ñu am ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw di wut si suñuy baat il faut ñuy évaluer suñu relation ak ñoom parce que man mën naa ñëw Boubacar Camara parce que Camara la rek moo tax ma koy tooñ mën naa koo sànnil sama carte mais ma gis ni la ma xalaatoon ni dina fa taxaw yëpp ak la ñu waxante woon yëpp dara la ci def mu ñëwaat bi jamono bu wootee ñëwaatee mu jaaraat fa mu jaaraatoon man tamit ma jaaraat ak moom fa ma jaaraatoon maanaam ma sànniwaatal ko carte ba pare nag bu ma toogee di naan ataaya di wax naan ndeke ne moom def fi dara en réalité moom def na dara man maa deful dara parce que man maa sànni sama carte donc un député dañ koy dénk suñu carte ginnaaw bu ñu ko dénkee suñu carte nag dañ koy toppatoo dañ koy topp dañ koy encadrer mais moom itamit dafa am taxawaay bi nga xam ni moom la war a taxaw c'est-à-dire que bëgg naa man député bi nga xam ni moom laa woteel moom laa dénk sama carte bëgg naa fu ñu wanee plénière ma gis ko mu toog pas muy nelaw mu toog bëgg naa bu jëlee parole di wax mais damay yëg ak mbégte ci man parce que dama naan kii ma yabal de wax dëgg yàlla la ma doon xaar mu wax mi ngi nii di ko wax te mi ngi koy waxee ci ni mu correcté ni mu koy waxee ci ni mu jube gën a jube ni mu koy waxee ci ni mu gën a selle mais bu fekkee ni dafa dem nekk fa di saaga man ma am gàcce parce que maa ko fa yabal dañu ki nga xamante ne moom moo di professeur Djibril Diakhaté ci kàddu yooyu ak nan la ñu war a mën a tabbee ab député ci biir réew mi ak yan critère sax la ñu war a jël ngir ab député bu ñu noppee ci loolu njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaloon ak discours bu mag bu mu doon def ci week-end bi ñu génn ci kaw noonu nag ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy jàpp bi ñu jàpp Bougane Gueye Dany alors ñu ànd doo teewlu ki nga xamante ne moom moo di njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. dafa am loo xamante ne nekkul ci sama loxo mooy sama kaaraange dafa am ñoo xamante ne seen responsabilité la am na loo xamante ne seen cër googu mënuma leen ko deflu ndax kon bu ci défaillance amee peuple sénégalais bi dina leen ci ngañ fii Dakar chaque jour ma génn fi bu demoon ba saa yu may génn ku ñu ne taxawal ba président jàll nga ne président yi day doxi soxlaam damay doxi sama soxla kon man mii askan wi yónni di ma xaar te yàkkamti ma dinaa tardé te sama responsabilité moo ëpp ci réew mi kon taxawal xaar président génn ci foo xamante ne am na déjà jafe-jafe déplacement ndax inondation la nga bëgg dem seeti jay sinistré yoo xamante ne maa ngi doon dem ci boor boobu kuñ ko wax wala dëgg yàlla war nga mën a xaarandi tuuti te maye loolu ba ñu dem lenn rek a ma metti mooy dem naa gis naa conditions yi nga xamante ne ci la ñi nekk ci région Kédougou ak Tambacounda di liggéey muy force de l'ordre muy armée bi muy askan wi jafe-jafe yu mu nekk waaye muy tamit administration territoriale bu mu tax acteurs politiques yi may doon woo nañu fàttaliku ne que dañu am responsabilité boo xamante ne exemplarité la war a nekk ci respecter charte yoo xamante ne buñ ci tonkulee jéeye mën na am musiba mën na am ku ne xam na fa président dem dëkk ji dina am ay mbedd yu ñu baare waaw bu ñu baaree ay mbedd am ndox moo xamante ne kenn mënatul doxee nu mu la neexee président nekk fa ak ay convois yu gudd dama ko yàlla baal ndax autorité régionale yépp dañuy génn muy préfet muy sous-préfet topp sama gannaaw ak ñeneen ñi ngay ñëw bëgg a dugg ak convoi bu gudd bu ñu la nee xaaral ba président génn li nga war a nangu la maintenant yoon a ngi def liggéeyam man ku ma andil kaamil ci saa su ne naa la mën a waatal ne que man du ma gàllankoor yoon ndax loolu laa waat ci kanamu Sénégal yi saa yu ma interpellé jox ma
information que dara xew na ci wàllu yoon benn attitude laay am def leen seen liggéey. noonu la ñuy woyee ci xibaar yi ba tey ak beneen xibaar boo xamante ne soxal na loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo di séeréer yi mu di mbirum mburu ci semaine bi nga xamante ne ñi ngi feete li nga xamante ne moom moo di consommer local fii ci Sénégal ba tax na nag nan la ñuy defaree mburu ak yan mburu maanaam mburu dugub beeg mburu bi nga xamante ne mburu farine bi lan la composant yi di demee ci lu nu mel ni wàllum farine ak dugub bi ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moo di Mamadou Seck mu indil ñu ci ay leeral. utiliser dugub bi wala maïs bi wala foño bi wala mil bi wala nebedaay bi kese pour am mburu loolu mënul nekk peut-être parfois nit yi dañ ciy jum mais forcément taux d'incorporation bi nga xamante ni day nekk farine boulangère forcément foog mu am. les moulins année bi yëpp donc ci man défi bi xam nga lan la on importe 900 000 tonnes de blé ci 900 000 tonnes yooyu suñ ci mënee dugal 100 000 tonnes rek ci suñu céréales locales yi rek évolution bu mag la ci producteurs yi ak ci consommateurs yi. te boulanger yu bëri ñu ngi ci def ay jéego comme suñu mbokk boulanger yi dañ créé d'ailleurs benn améliorant boo xam ni c'est spécifique aux céréales locales spécifique ba nga xamante ni boulanger bi bu koy defar dina mën a am qualité bu baax ci mburóom ak céréales locales yu muy incorporé mais. mélange bi moom c'est très important ndax mélange bi mooy définir qualité bi mélange bi bu baaxul rek doo mën a am qualité bu baax.